asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la am na courrier yu fi ñëw yu bëgg ko faciliter seen borom pour ñu mën a valider seen ay compte AdSense tey ci 31 décembre bi voilà. xam naa nag balaa ñuy ñëw ci wax ñan la seen courrier ex yi ñuy profiter ci journée tay bi di wala bokk ci vidéo bi di baalu àq ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax di baal ñëpp tamit àq di ñaan yàlla tamit at bu bees bi nga moom la ñuy waaye dugg mu war a commencer suba incha allah di ñaan yàlla fekke ko ak jàmm 2024 yàlla defal ñu ko mu nekk atu wér-gu-yaram ak wérle mu nekk atum sutura nekk atu teraanga nekk atu xéewal voilà nekk at moo xam daal atu naataange la nekk atu jàmm ci réew bi Sénégal nekk at moo xam daal sénégalais yi dinañ retrouver wu yàlla tàppe xol yi voilà yàlla musal ñu ci coow politique yi nga xam day ciy am ci réew mi yàlla musal ñu ci yeneen coow yi nga xamante ni ci yeneen façon yu bari lay amee ci réew mi di féewale sénégalais yi yal nañ ci yàlla musal di ñaan yàlla tam képp koo xamante ni maanaam yaa ngi yeewoo Sénégal wala nga nekk bitim réew te nga yéene Sénégal jàmm yal na la yàlla defal jàmm képp ko xam nag yéene woo Sénégal jàmm doxoo ci waxoo ci yal na yàlla wëlbati sa xol def ci jàmm def ci salaam voilà ba nga xamante ni jàmm ngay wax di dox jàmm parce que olof Njaay dane borom gémmiñ guy nàcc di wax jàmm kon war nañoo fexe ba gémmiñu kenn bañ a nàcc ndax ñëpp di wax jàmm ndaxte wax ju bon jeeg xasante beeg saagante bëri na ci réew mi trop te loolu énergie maanaam négative la muy lu bon loo xam ni day nekk ci jaww ji bu yàggee mën na soppaliku musiba wàcc ci réew mi moo tax yéen ñaan yàlla nañ ci yàlla musal at bi nga xam ndam moom lañ nekk ba tey nii muy waaj a jeex muy atum 2023 ñuy sant yàlla ci yàlla fekke gëm ñu may ñu fekke ko ba dund ko bay waaj a waxtaane jeexam ni di waaj a dugg ci 2024 ñuy sant yàlla bu baax ci may gëm ñu may ñu fekke ko ndax am na ñoo xam ne fekke woon nañ ko tamit tey di jour 31 décembre bi fekku leen fi fekk na dem nañ yal na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana ñi ci wàcc liggéey ñëpp ci 2023 yal na leen yàlla xare àjjana ñun ñi nga xam ne yàlla mi ngi ñu fi bàyyeendi yal nañ fi yàlla bàyyi ñu yàgg fi lool yàlla defal ñu wér ba pare yàlla defal ñu sutura ak teraanga ak jàmm wala yàlla defal ñu tam njub ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu xéewal yu baree bare di sant yàlla bu baax a baax a baax parce que tam yàlla dañ ko war a sant bu baax a baax ci xéewal yi mu ñu defal yëpp maanaam ci courant 2023 bi ak lu ko jiitu yi nga xam ne xam nañ ko ak yi nga xam ne xamuñu ko yëpp yàlla nañ ci yàlla ñu ngi ci sant yàlla voilà ñu ngi sant yàlla bu baax a baax yi nga xam ne yëpp xam nañ ko ak xamuñu ko ñi ngi ci sant yàlla ñi ngi sant yàlla sax nag pour bindeef yëpp yi nga xam ne yàlla defal na leen ci xéewal ñi ngi sant yàlla si turu ñëpp ñuy sant yàlla voilà parce que yàlla tamit loolu rek lay xaar ci ñun muy bu ñu defaree xéewal defal ñu teraanga defal ñu sutura defal ñu jàmm ñu ne ko jërëjëf waaw loolu lay xaar ci ñun parce que demandé wuñ benn service bu dul loolu parce que yeneen yi muy wax yëpp ñu koy def pour ñun la voilà mais moom yi muy def pour ñun tamit maanaam dafay bëgg ñu ne ko si jërëjëf ndax loolu dong lañ ci soxla voilà gratuitement lañ koy jox mais nag war nañ ko di wax jërëjëf tam des fois te léeg-léeg dañ koy fàtte waaw yàlla moom li mu wax rek si Alxuraan nit doomu aadama dafa ingrat parce que tamit li si bëri du sant voilà te sant tam dafa baax moo tax daal yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax di la sant si turu Sénégal yëpp voilà di la wax ni li ñu defal dañu xam ko yëpp ñu ngi lay ciy sant li ñu xamul tam ñu ngi lay ciy sant da am na xéewal yoo xam ne yëg nañ ko mais am na xéewal yoo xam ne sax suñu xel mënu ci egg bañ xam ko te ay xéewal la am xéewal yoo xam ne day mel ni comme ni yéen wala xef jege bët daf lay jege ba doo xam ni sax xéewal la nga toog di nooyi te yëgoon yaa ngi nooyi sax xéewal la goo xam daa jege ba doo ko sentir des fois sinon kenn ku nekk da nga doon war a def ni boo xëccee ngelaw génne war ne alhamdulilah xëccaat génne na alhamdulilah voilà comme nag day xaw compliqué di koy defee noonu léeg-léeg ñuy suñu xel di ci dem ñu ci sant yàlla dina ci baax voilà loolu donc exemple ngay nooyi te amoo benn jafe-jafe ci respiration bi loolu kese xéewal gi ci nekk kenn xamul nu mu toll xam naa ku soj ba say bakkan fàtte moom di nga ko comprendre voilà ñu ngi leen di daal en tout cas ñaanal jàmm di ñaan réew mi jàmm di ñaan tam sénégalais yi ñu gën a am esprit de patriotique ñu gën ko am esprit patriotique gën a bëgg réew mi gën a fonk réew mi parce que sénégalais yi fonk gi ñu fonk réew mi des na patriotisme bi des na te dañoo war a nekk ay patriote dañoo war a bëgg réew mi dañoo war a sàmm réew mi lépp loo xam ne luy yàq réew mi waruñu koo def ci wax ak ci jëf voilà lépp loo xamante ni par exemple dafay am nañ ko sàmm di ut luñ ci dolli mais bu fi dara am ñu koy yàq pour di indi leneen bu ñu mer topp wala seytaane topp ñu ba ñuy yàq loo xam ne ay acquis la lépp loo xamante ni am na fi
donte man ànduma ak yow si ni gisee wala ñu ngi coow mais li fi am moom nañ ko maintenir bu ñuy ut leneen di ko ut di si dolli di loolu moo gën a nekk xel waane di lekk loo xam ne bien public bu ñëpp bokk la loolu ku nekk patriote dëggantaan xam naa doo ko def moo tax loolu daal ñi ngi ñaan jeunes yi ñu gën ci di bàyyi xel suñu mérité bay manifester donte am nañ si droit ku nekk am nga droit nekk ci réew ay mbir naqari la nga ne dafa naqari waane nga wax ko saa nga yàq li fi jot am parce que fekkee li fi am ak si néew dañ ne dafa tuuti ba ñuy bëgg muy yokku bu ñuy yàq li fi jot am day gën a néew di dem rek de te loolu ñu gën ko bàyyi xel voilà ñi nga xam ñëpp tamit ñi ngi dem nañ doon nañ dem ci gaal yi wala ci yeneen yoon yàlla def seen bakkan yem ci yoon yooyu yal na leen yàlla yërëm te yal na leen yàlla xare àjjana wala àllaaxira gañ dem yal na leen dàqal la fii nga xam ne fa lañ jóge parce que ñu si bëri maanaam ay situation poussé na leen bañ jël ay risques yoo xamante ni yu mënoon a ñàkk la ba seen bakkan yem ci li nga xamante moom mooy géej gi ñoo ñëpp ñu leen di ñaanal fañ jëm yal na dàq fii nga xam ne fa lañ jóge maanaam daal di ñaan suñu réew mi daal jàmm ndax ci jàmm la lépp xaj vidéo bi ma toog di ko def buñ nekkuloon ci jàmm du ma ko tal voilà yow mi toog di ma seetaan soo amuloon jàmm ni réew mi nekk ci fitna doo tal di toog di ma seetaan kon yal nañu yàlla defal jàmm képp ku daal koy wax jàmm di ko dox di ko ut yal na la ko yàlla defal képp ko xam ne waxoo jàmm yal na yàlla soppi sa xol ba ngay wax jàmm loolu daal ñun lañuy wax ñun di ñaan dañu wàññi tamit parparloo bi parparloo ci politique parparloo ci diine voilà parce que réew mi egg na foo xamante ni kenn ku nekk li El Hadj Ibrahima Sakho doon wax kenn ku nekk yaa ngi ci li la neex te dal sa xel bañ dem ci kanamu yàlla te looluy dëgg léegi nag da cee bokk nag nga kenn ku ne nga am ngor gu toll ni soo àndee nit su dee dafa juum nga ne ko da nga juum so loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nit soo àndee ak moom bu fekkee dafa tooñ da nga koy jàppale buñ ko tooñee nga jàppale ko buñ ko tooñee nga jàppale ko moom nit ñi yomb na pour ñu comprendre ko mais bañ ko laajee nag moom bu tooñee na lañ koy jàppalee mu ngeen xamal ko ni moo tooñ politicien boo munti àndal bu nekkul ci dëgg acceptel ni nekkul ci dëgg politicien boo munti àndal bu nekkee ci dëgg acceptel ni moo nekk ci dëgg waaye bu nekkul ci dëgg tamit accepté ko waane man képp ku ma àndal loo def baax na keneen ki moom lu mu def bon na loolu la ñu bëri di def Sénégal te loolu baaxul léegi ñoo xam ne bu ñu àndee opposition bi lépp lu ku ànd ci gouvernement bi def moo xam baax na moo xam bon na ñu ne bon na am ñoo xam ne bu ñu àndee nguur gi lépp ku nekk ci opposition loo munti def mu baax mu bon ñu ne bon na te du noonu nag ñu waa côté bii am na lu ñuy def lu bari lu baax am lu ñuy def lu bari lu bon waa côté bay am lu bari lu ñuy def lu baax am lu bari lu ñuy def lu bon ñu nekk ci nguur gi dañuy def yu baax di def yu dëng yu bon ñu nekk ci opposition bi di def yu bari yu baax di def yu dëng yu bari yu bon loolu mooy dëgg léegi nag nit moom bu la esprit parloo animé dëgg da ngay mujj nekk naafeq mooy dootoo nangu dëgg fenn foo xam ne àndoo fa daf ñuy dal ba ci si wàllu diine kenn ku si nekk sa gisiinu diine wala sa dégginu diine rek nga jàpp ni moo baax ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ak yow ni nga déggee diine luñ def nga ne ay yéefar lañ duñ ay jullit loolu nag nit ku sincère ak sa bopp doo ko def maanaam kenn ku nekk nekkal ci li nga nekk di ci jéem a convaincre ay nit ñeneen ñi lañ nekk mu dal seen xel nga bàyyi leen ñu nekk ci fii ak loolu yow loruñu la nga bàyyi leen ñu koy def parce que noonu lañ gisee parce que déggee ni dafa wuute voilà ci lépp dafa wuute ci politique dañoo am ay déggin ak ay gisin yu wuute ci diine ñu am ay déggin ak ay gisin yu wuute kenn ku ne nag da ngay am ngor accepter loolu parce que communauté lañ wax communauté kenn ku ne mënoo jël sa gisinu bopp ba ko imposer communauté bi loolu moom la ñuy wax dictature maanaam nga am benn gis-gis imposer ko ñëpp sa yoon ci keneen lu mu gis loolu mooy dictature voilà ñu bëri nag dictature intellectuelle la ñuy def Sénégal mooy bu ñu xasee gisee neen ñëpp noonu la ñu war a gisee te yaa xayti àdduna nag tëddeewul noonu te du mës a tëddee noonu kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm sutura teraanga atum 2024 boo xam ne mooy dàq at yi fi jaar yépp yal nañ ko yàlla defal ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag kon ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy courrier yi bi ci jiitu mooy Fatou Dieng sa courrier ñëw na Fatou Dieng waaw Fatou Dieng wala Fatou Dieng parce que ñaar yëpp la ñuy wax Dame Ndiaye sa courrier ñëw na Cheikh Abdoulaye Diaw sa courrier ñëw na Ablaye Dieng sa courrier ñëw na ak Madike Silla sa courrier ñëw na Madike Silla sa courrier ñëw na ak Ndiaye Silla sa courrier ñëw na muy ñaari Silla kenn ki Silla Saliou Seck sa courrier ñëw na Mamadou Diaw sa courrier ñëw na ak Mamadou Tall yow tam sa courrier ñëw na Sidi Sissoko yow tam sa courrier ñëw na
ak Ibrahima Ngom sa courrier ñëw na yow tamit. El Hadji Arona Sarr yow tam sa courrier ñëw na. Ablaye Faye yow tam sa courrier ñëw na. Cheikh Tali Bouya Traoré sa courrier ñëw na. ak Silla Mbay Silla ceeb sa courrier ñëw na, mënoon nga cee yokk ceeb de Silla moom ceeb lañ bëgg. ak Maguette Diaw tamit sa courrier yow tam ñëw na. ak Biyaay Mouhamed Biyaay sa courrier ñëw na. Ablaye Sall sa courrier ñëw na. Maam Jaara Seen sa courrier ñëw na. ak Amath Cissé sax mënoon na yokk ceeb rek Cissé ak Silla yi moom ñoom mën nañu yokk seen tur yi seen sant yi mënoon nañu cee yokk ceeb ñoom ñëpp voilà xam naa ceeb bi bu manqué wala mu jeex moom ñoo koy njëkk sentir. ñooy mooy ñi nga xam ne seen courrier ñëw nañ fi après dinañ leen contacter pour validation yi, mais ku ci seetaan vidéo bi tamit dégg ci sa courrier te contacté gu ma la bul xaar, mun nga ma message boo defee faciliter la sa code pour nga mën a valider tey ci 2023 bi balaa 2023 bi di jeex nga valider sa compte AdSense. parce que compte AdSense il faut nga valider ko pour mën a commencer jot sa ay paiement, c'est obligatoire loolu tam moo tax mu am solo voilà. vidéo bi fii lay yem di ñaanal ñëpp rek comme ni ñu ko waxee sànq at mu bees mi ñuy waaj a dugg muy atum ci calendrier romain atum 2024 mu nekk at moo xam ne mooy dàq ci at yi jaarugum Sénégal yépp. ñi nga xam nag ñooy xëccoo réew mi ci wàllum élection ñun ñi ñëpp kenn ku si ne am na koo faral koo bëgg mu nekk président waane yaakaar na nga am ci moom yàlla mi nga xam nag ñoom ñëpp moo leen bind kenn ku ne la nekk ci xelam ak la nekk ci xolam ak bu joree réew mi nan la koy yore yàlla kese moo ci am yaqin xam ko 100%. kon yàlla moomu yal nañu guider Sénégal yi ci tànn bi ñuy tànn président ndax ñu mën a tànn président boo xam ni di bu ñëwee dina nekk président de tous les Sénégalais, nekk président boo xam ni day jaamu soxla askan wi. kon ñi ngi ñaan yàlla def fi jàmm yàlla def fi sutura yàlla def fi taraanga te saxal ko fi képp ku fi bëgg yee fitna yal na yàlla sóob sa xol wëlbati ko ba dugal ci jàmm ngay dox jàmm di wax jàmm jërëjëf.